dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. waxtaan wi nag tey ñu ngi ko indi ci li nga xam ne mooy tàndarma nag Sénégal moom ñu ci bari jàpp na ne tàndarma weeru koor dong lañ ko war a lekk muy benn jafe-jafe bu nekk ci ñoom waaye muy benn ñàkk xam bu ñu ñàkk a xam njëriñu tàndarma lan la. tàndarma njariñam moom lañ bëgg a indi tey ndax gis nañ ne koor kenn ku nekk jàpp nga ne bu jotee rek war ngaa jëfandikoo tàndarma kon bu koor gi weesoo rek waratoo am ak tàndarma benn affaire su ko defee nag tey ñu laayente biir waxtaanee njariñu tàndarma meññeef la di fruit bokk ci li nga xamante ne bii yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg na ko lool waaye muy meññeef goo xamante ne bii bari lu muy liggéey ci doomu aadama waaye ci yaram su ko defee moom tàndarma moomu li ñuy wax fibre da cee bari lool vitamine yi nga xam ne làmboon na ak moom kenn xamut nu mu toll ci yaram li ñuy wax calcium mooy li nga xam day dëgëral yax tàndarma daf ko am su ko defee donte du koor rawatina na koor ki nga xam ni dafa woor ba ngoon jot gis nga ñetti tàndarma yooyu nga xam ne moom la ñuy wax sunna la dafay remplir lépp loo xam ne da nga koo ñàkkan ci bëccëg bi lépp loo xam ne wi da nga koo ñàkkan ci bëccëg bi mooy ni nga ñàkkee woon a ndékkee ñàkk koo añ loolee ñetti tàndarma yooyu day remplacer vitamines yi nga xamante bi moom nga soxla woon muy tàndarma boo ko dee lekk sa biir ndox mi muy soxla tàndarma di la koy jox tàndarma boo ko dee lekk day tooyal bàq te kenn ku ne xam ne ne bàq tànk mi ngi tooy tànk mi ngi am ndox mi mu soxla émeraude pour mu sos ci moom day jafe tàndarma aussi day jokk deret day tax doo am anémie rawatina ci jigéen ñi nga xamante ne bii dañoo am ak ñàkk wér nga xam dañuy miir xeet bi mel noonu rawatina nag jigéen ñi nga xam ne dafa toll diggante maanaam toll ci wàllu waaj a am doom ndax buñ fàttali ko bu ñu demee ci histoire Mariama bu ñu tollee ci ak mat suñu borom daf ko digal na ko gësamal tàndarma ji bi mu gësamee tàndarma bi tàndarma ji waddee mu ne for ko te jëfandiku ci mat ga si tàndarma la jaaree mu yombal ko ba mat gi daal di yomb loolu kon tàndarma gis nga njëriñam ñu ñëwaat ci njariñ la mooy lan boo ko dee jëfandikoo doo loof nag ci olof mooy koo xam ne dangaa dem ba amatoo li nga xamante ni mooy doole nga xam ne da ngay lompoñ nga xam ne booy dox di kayan-kayan gi wala da ngay ñàkk doole tàndarma jooju boo ko dee jëfandikoo loolee yàlla mën na la musal tàndarma aussi boo ko dee jëfandikoo dalay dimbale ci xiif bu metti day tax xiifaay yooyu nit ki di am boo ko dee jëfandikoo surtout nga xëddee ko day tax xiif du la sonal waaye vitamines yi nga soxla tam dafa koy jox ba nga doyal sëkk moom tàndarma aussi dafa baax ci wàllu li nga xam ne mooy crampe nga xam ne da ngay toog bu yàgg nga jóg toogaat ci suuf tàndarma da lay dimbale ci crampe boobu tàndarma daf lay dimbale ci bët yu lëndëm maanaam ñi nga xam ne seen i bët yi dañoo am jafe-jafe tàndarma da la ci dimbale soo ko dee jëfandikoo tàndarma aussi dafa baax ci li nga xamante ni mooy yóoru doomu aadama nit ki nga xam ne dafay jàpp ko fàtte wala xeetu naax yooyu tàndarma boo ko dee jëfandikoo yàlla mën na laa musal ci naax yooyu tàndarma daf lay dimbale ci li nga xam ne moom la ñuy wax boîte naqar maanaam li nga xam ne naqar la koy jox doomu aadama ñu tuddee ko goitre tàndarma boo ko dee jëfandikoo loolee yàlla mën na caa musal ba loolee du la dal tàndarma dalay musal ci der bu wow mooy lan mooy ki nga xam ne foo ko fekk der bi day wow koŋ te der bu wow kenn ku ne xam na ne baaxut ndax ñaare am na ñoo xam ne bu ñu xëyee laaluñu diw
seen deret bi day mel ne dafa am ayib. tàndarma nag boo ko dee lekk day tooyal der rawatina ci jigéen ñi nga xamante ne bi moo bëgg der yu nooy xeet yi aju. tàndarma daf lay dimbale ci ballonnement soo ko dee lekk li ñuy wax ballonnement ngelawul biir yàlla dina ci musal soo ko dee jëfandikoo da nga mucc ci ngelawul biir. tàndarma soo ko dee jëfandikoo day rey ay saan boo ko dee lekk day rey ay saan ñu bari jàpp na ne fi yi boo ko dee jëfandikoo day yokku saan ci yow waaye tàndarma kat day génne saan ci yow naka la koy génnee mooy soo ko dee jëfandikoo maanaam saan yi bu nekkan ci biir bari fa da leen di jox ak ngëmmeentu lay jox nga xam ne mën ngay dem wanag ñu ànd ca loolee génn te duñ ko yëg kon tàndarma njëriñam gis nga fa na mel. tàndarma dina tax aussi sa xel mi di récupérer maanaam ngay nelaw yu doy waaye itam su doon da ngaa amoon jafe-jafe nelaw dana tax dana yombalal ay nelaw ba loolee mu daal di am ci muccuk ayam. waaye tàndarma itam dina tax boo amoon ndigg luy metti itam boo ko dee jëfandikoo yàlla mën na ko saafara te itam li ñuy wax protection la ci li nga xamante bi moo nekk ci organes yi nga xamante ni dañuy am poson maanaam yaram bu amoon poson tey jii boo dee jëfandikoo tàndarma poson boobee dina daal di kon tàndarma ñi nga xam ne dañ koy jëfandikoo du caageenu nag rek ci weeru koor la su koy jëfandikoo tàndarma période bu nekk nit ki mën na koo jëfandikoo ndax nit ki li mu soxla ci yaramam tàndarma daf la koy jox. tàndarma dana tax nga am envie lekk dana la lekk loo waaye itam dana tax tam vitamine yi nga xamante ni moom nga soxla ci lekk yi tàndarma dana ko jox donte amul ca lekk. tàndarma dana génne am miir gu metti nit koo xam ne foo ko fekk day miir ndax noonu mu lay renforcer ci wàllu deret noonu la lay dimbalee ci wàllu miir ba nga xamante bi loolee mën nga caa mucc. tàndarma dina tax nit ki bu fekkee ne li ñuy wax buri ci bakkan lay daan génne di génn tàndarma dina la dimbali ci loolu nga xam ne mooy deret bi dee jooju nekk ci bakkan wala xeet yooyu. nekk noonu tàndarma tam dina la dimbale ci li nga xamante bi mooy mbuuraan soo ko dee lekk bañ ñu nàcc mën na laa bañ a yomb kon tàndarma gis nga kon njëriñam waxtaane ko mënta ñàkk parce que fii Sénégal jàpp na ne moom lu nekkut koor rek waroo ko jëfandikoo te kon nekke mbir la moo xamante ne bii kenn ku nekk war nga koy jëfandikoo donte koor gi jeex na nga mën di ci lekk ñetti par bis am na lu muy def ci yow surtout wàllu li nga xam ne mooy organes yi wàllu lii nga xam ne mooy articulation yi dala ciy dimbale ba loolee mën a tourner jëm fu mu fa ko neexee rawatina nag ci wàllu yax diggu ginnaaw bi yi nga xam ne moom lay colonne vertébrale bi tàndarma da ciy dimbale ba doo ci am benn jafe-jafe rawatina nag jigéen ji nga xam ne dafa bëgg am doom goo xam ne day mucc ayib su yàlla atee mu toll ci ëmb su ko dee lekk buy am doom kenn du ko yëg du manqué deret te du am jafe-jafe ci am doom dana mucc ayib te loolu yaakaar naa ne bari na ñoo xamante bi dama koy wax rek waaye am na ñu ko xam waaye nag tàndarma tam noonu la baaxee ci ñi nga xamante bi dañoo jàpp ne dañoo am jafe-jafe naq bu ñu ko waxee nag mooy ñi nga xam ne dañoo am gàllankoor naq saw muy metti ak saw bu tëju xeddu ca aju tàndarma kon noonu la baaxee ci yooyu su ko defee nag ni su koy jëfandikoo moom façon moom yomb na am na ñoo xamante ni bii sax buñ bañee xiif moom la ñuy xaddee dangay gis ne bu xadd jotee ndax xadd boo xoolee tam sunna la tuyaaba ju yokku la ci boo ko dee def ñàkk koo def kon def ko moo gën bañ ko def su ko defee am na ñoo xam ne bu ñuy xadd ndox la ak tàndam boo xoolee ñi koy jëfandikoo yi bëccëg bi yépp duñ am problème boobu benn problème du nga am dañuy gis ne dañuy nekk en forme dañuy am doole waaye itam dañuy sawar loolu moom tànn moo koy jox saa boo ko jëfandikoo nag essayé ko ci xadd dootoo ko bàyyiti te boo deman ci naar yi da ngay gis ne bu ñuy voyagé am na façon suusal bu ñu koy def
su ko defee bu ñuy voyage dañ koy def ci seen saag yi nga xam ne bu ñuy dem buñ ci dee jëfandiku ñoom duñu soxla lekk ba keroog ñuy àgg ak voyage bi lu mu sori kon tàndamaa ngi noonu njëriñam bari na waaye ñu yem foofu rek yaakaar naa ne dina tax gars yi mën koo song te song itam moom mooy li gën ci ñoom ndax kenn ku nekk xam na ne koor vitamines yi ngay ñàkk waaye nooy def ba amaat ko bokk na ci kon tàndama bi nga xamante bi mooy fruit bi nga xamante ne bii tàmm nañ ko ci koor waaye nag ñu leeral ko ngir nit ñi mën koo xam ba di ko jëfandikoo yaakaar naa ne dina nekk lu baax di yamale foofu kàddu yi di wax ne bi ci topp insha allah di leen indiwaat yéen yu gën a am njëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Hizbut Tarqiyyah daaray Nayloul Maram HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw